yàlla xam na ko gis nga maanaam man moto laa yoroon dama dem ba sama benn kër côté kii fa gaara Serigne Diop maanaam boo romee mbëbës bi tuuti ba station bi rek fa laa jàdd noonu ba ci biir pour dem dénkaane fa moto bi dox dem mais wóor na yàlla xoolal li may romb ci ay nit waxuma la ay gone quoi ay bërëm kër samay morom ak ñu ma mag man yoo xay da lay leer na ñi seen kër ñoo ko yor ñooy responsabilité bi ñu ngi dox di jëm foofu waxuma la mais oto yi fi mu nii même dañoo taxaw mais nit ñaa ngi dox di dem dama doon waa ji denc sama portable pour dugg pour mën a dugg ci biir mais dama ne il faut ma tontu la ndax sa message bi dafa xam nañ ko sax ñoom ñoo tey xam nañ waa ji li ko topp dañu ne waa ji dañ naan xale waa ji ñi gën a am njëriñ ci dëkk bi ñi gën a dëgër góor ñi xëy di wëri di liggéey di wuti dépasse ñoo ko topp yàlla xam na ne ñoo nekk fii xam naa ci kanam tuuti rek incha allah rek ba ma génnaat. salaamaaleykum wa rahmatullah face aux activités maa ngi leen di ziar di leen bëgg di leen ñaanal jàmm man de sama xol dafa tooy wax dëgg yàlla sama xol dafa tooy lool te dama xam ni réew mi fi mu jëm baaxul ndax li ñu bëgg a xaj Ousmane Sonko xale yi ñu ko bëgg a xaj yàlla xam na loolu billaay wallaay taalaay lu dem xaj ne ci ndax ñii dañoo déterminé wul dañoo bëgg te dañoo kafuñu man de maa ngi Tivaouane Peulh mais lii képp ku ni gisoo ko wala gisoo nda mbooloo mii xale yi ànd ak Sonko wallahi la ajim da ngaa gëm say bët rek ni Sonko amule xale amule nit waaw kon nag man de dama naan sama xel sànq dama wax sànq man de Sonko la àndal waaye ku tooñ ak ku tooñut loolu fi ne amatut important nañu xool lii Sonko àndal te xam ne lii du ay fode lii du caaxaan de nañ bàyyi suñu xel te xam ne ñii ay doomu Sénégal lañ ku ci amul rek am nga ci mag ku ci amul mbokk sa jarbaata ngi te lii bu ko Macky Sall gisee war na mën a xam ne kii du ku ñuy sacrifier kii du ku ñuy xañ pour ma dem élection ñoom ñu ne ci groupe bi day di ngàllalali di wax naan Sonko xale yi gëmuñu ko nit ñi bëgguñu ko suñu demee Kër Massar tey dinañ xam ne lii yàlla xam na loolu nit mosu ko fee dajale Macky Sall ba mu doonee opposant ba léegi mosu ko dajale loolu doon ñu ci doomu aadama baax na. sow siyaar nañ la sow mbaar yaay côté Sine rek ñoo pôle nord yooyu macha allah yoral sa café di ko parfois nga guux tuuti rek waaw parfois nga guux tuuti rek nii benn instant yow gars yow li tax waa ñuy kër ci kër di ko kéréer lu nañu duggoog ñoom xam nañ ne waa ji buñ ko mayee jàmmam rek ak boole koog di ko seetaan balay 2024 ak booy dem jëli réew bi ci seen loxo jox ko yàlla xam na ko man maa ngi di waaj a jege ji foofu xam naa ne moom damay xaw a fat fortable rek dem nemme ko tuuti ba ci kanam ma dawaat oui ndax moto laa yor te bëgguma jaxasoo yoo xam rek maanaam muy tas kii fekk ma ci yoon bi quoi waaw mais daal fii moom waaw circulation waxuma la oto yi mais nit ñi moom mooy loolu doy na waar daal doy na waar waxum gëléem na xajul ci pantere waxum gëléem na xajul ci pantere les Sonko ok ci kanam yow. waaye fii ñuy defee meeting bi du focus de fii xam naa ko bu baax a baax man mi di wax ak yow fii dama fay fooyee ba tàyyi ndax man Kër Massar laa yaroo sama grand frère nga noonu ci groupe boo ko weddee nga laaj ko man fii ñuy defee meeting bi xam naa ko bu baax a baax wallahi li ko place indépendance ëpp te bariwul presque dafa jàkkaarloog forêt Kër Massar bi fii lañ bëggoon a def garage bu njëkk bi yow mi naan focus xamoo Kër Massar mosoo faa dem Elimane lu leer laa lay wax Elimane fii du focus de fii li fa dajal ëpp na 50 bis ëpp na 70 bis te gisoo bis ndax bii si dawuñu bu gars yi dawoon ba léegi am na ñoo xam ne si tey suñu commune bii démb ba tey ñu ngi woote pour ñu mën pour am lu ñu yóbbu ñi bëgg Ousmane Sonko ñi des ñoo gën a néew wallahi li ñu bëgg Ousmane Sonko ñëpp demuñu buñ demoon xajuñu biir Kër Massar laal xajuñu ko Elimane nangu leen rek te yàlla te xam ne lii yàlla moo ko def ci moom yàlla nag buy wax buy def ngay kii da lay suul yow ba pare doo ko bind bu rëddee nga effacé mu rëdd nga effacé wala mu rëddaat da lay effacé yow ba pare doo ko rëdd xam leen loolu. man de damay cotiser gratuite je n'attends rien du tout c'est juste parce que dama am yaakaar ci moom que bu yéegee il faut changer la situation de ce pays là
c'est ça hein oui moi je xooluma ci lenn damay taal sama auto dugal sama essence dem c'est comme ça que je fais xaaruma ci lenn sama propre moyen je n'attends rien du tout lu ma bëgg mooy changer ce pays là maanaam profondément ce qui se passe aujourd'hui ay militants di dem ñu leen di baare ci yoon bi di def di n'importe quoi yóbbu leen ba seen kër du téye leen pendant une heure de temps ñu bàyyi leen ñu ne leen léegi dem leen c'est quoi ça et vous dites ça c'est la démocratie mais man injustice boobu laay xeex aujourd'hui c'est l'injustice là moom mooy sama combat nekkin sénégalais bi man c'est ça qui m'importe le reste c'est du bla je dis bien c'est du blabla ce que vous racontez là c'est du blabla waaw tête vide la man mën na sa waaye xam naa ko de fi ni lii dara umb ko ca ba ngay suivre waaye fi ne amul lu wax nag day bàyyi bu guddi ba mbiri jàll muy dikk di jéem a tuutalaka doye dal waaw di def li ñuy tuddee ihaana war a naan ay mbooloo si bëri wudoo nag yu mën a mu taax te borom fàttali sax ci gërëf lañ nekk nag waaw beneen ba tey mooy yàlla seere na ne rooñu tànke Ousmane Sonko jamono yi risque dëgg la billahi mbooloo mu pare moo mu nekk nii maam Guna dama koy wax ñun ay sociologue lañ yaa ngi dégg ay aalim ijtimaa yi lañ bu ñu fàtte ni Ousmane Sonko ba askanu Sénégal di jug di ko jox seen bakkan boobu li ñu ko tuumaaloon xamuñu woon ba xam dëgg laa du dëgg te wallaahi la tam dañ ko joxoon seen bakkan rawatina biñ demee ba xam ne lii nekk dara du ci dëgg deuxièmement bi instant bii nii Ousmane Sonko maanaam dayoom ci wàllu mbooloo maanaam li ko gën a li duggaat ci moom gën ko ubbi seeni xol gën koo soppaat maanaam ña ko toppoon moom néewaa na nga gis ko xose woon ginnaaw te dafa am ñeneen ñu ci dolleeku am ñeneen ñoo xam ni même dañoo neutre mel ne xam ne ñi état bi nekkul ci dëgg yooyu yëpp boo ko boolee day dox Sidna Ousmane li ñuy tuddee quwwa daaxiliya force intérieure boo xam ne nii dugg ci tànk risque bu ci nekk mi ngi ci te kanam la jëm nag nañu dem ñu xool ba ci kanam